أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أما بعد إخواني المسلمين والمسلمات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi Imam Hamady Ndiaye mi ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di ñaan yàlla fukki fan yu mujj yi ci weeru koor muy laylatul qadar dañ ko ci xool kon nag bu ñu ne des na fukki fan rek ci laylatul qadar war a commencé li ci am solo mooy ku ko yàlla fekkeloo ah santal yàlla ku ko yàlla fekkeloo santal yàlla ndax dëgg yàlla nekk na kii boo xamante ne ñun ñi nga xam ne macha allah ñun ñoo fi nekkal ñi nga xamante ne ñoo wuyu seen borom dégg nga ñoo wuyu seen borom ñooñu ñoo leen fi newal mooy comme yàlla daf leen jagleel fukki fan yi macha allah ñu mën leen te di ci ñaanal yàlla njëggal ñu bañ leen fàtte ñoo ko moom comme ñoo ko moom nag nañ leen ko jagleel ci ay ñaan ci ay njëggalu ci ay ñaan ak ay njëggalu loolu mooy li war macha allah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Aïcha de laaj nañ ko ne ko waa yow mi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa kaw la génne àdduna sa tuflit moom mujj ci moom waa moom guddi laylatul qadr bu mosaana ñëw lan lay wax mu ne xanaa buy naafila nan la koy taxawoo ak yan ñaan la ci wax mu ne en tout cas day naafila jàng alxuraanam di wax baat yi allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu ani wala fa'fu ana allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni wala fa'fu ana fa'fu ani yow dong la fa'fu ana ñëpp la nga ci boole kon lii de mooy guddig laylatul qadar kon nag su ko defee mu doon def ixtikaafam daal di macha allah tëju fukki fan yi mujj yi boo julli jot mu daal di génn jëm julli ji kon nag su ko defee yal nañu yàlla yombalal zakatul fitri mooy azaka yi yal nañu ko yàlla yombalal daraja yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne ku ne diñ ci mën a taxaw incha allah comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne kat nañ ko génnee ku ko amul nag wàcc na la ci gàttal ku ko am na ko génnee ku ko amul wàcc na ko waaw waaw beneen bi mbokki jullit yi incha allah ñu ngi continuer ak yéen ndeysaan ci bés bi di waxtaanu koor di nuyu ñëpp rek gis nga jaaral nañ leen ci li nga xamante moom mooy julli nga xam ne du wàcc nit ki dugg ci lislaam du ko wàcc ba wuy wuy ji boromam jaaral nañ leen ci njàpp ci ndox mu set ba ndox day am couleur cof ko xet yooyu bu changé wul ci ngay mën a laabloo ci loolu ci wis dugg ci toilette di sangu set jàpp ba pare wax na ne nit ñi jàppee ak ni ngay duggee ci wanag bi wax nañ leen ko kon nag dugg balaa ngay dugg bismillah allahumma inni a'udhu bika min al xubuthi wal xabaisi jiital pied gauche dugg noppi dugg noppi génn gi yaa ngi jiital pied droite lan ngay wax li ci gën a gàtt xufraanaka dégg nga génn nga nag lu des moom mooy jàpp gi da ngay yéene ala kulli haal kenn du wax bismillahi rahmani rahim waaye yaa ngi wax bismillahi nawaytul wudu a ci kàllaama arab bu dee danga koy firi ci olof nga ne bismillahi fas yéene naa jàpp ci sa xol gi la yéene tuñ du jóg gémmiñ du jóg du ubbeeku looy mën a def nag yéene daal moom ci xol la rek comme yàlla moo tax nga di ko def lan ngay def mooy nga raxas sa loxo ñetti yoon comme niñ ko waxee woon ndeysaan daal di gàllax ndiku dugal ndox mi ci biir gémmiñ gi dugal sa baaraam ñetti yoon daal di foon ndox mi ñandu ko ndox mi dañ koy foon ñandu ko
ñandu mooy nga génne ko raxas daal di sëlmu ñetti yoon ñaar sax dina wér daal di raxas sa loxo ñetti yoon ba ci conc yi ànd ko di bomb nag raxasaat bale ñetti yoon daal di masa sa bopp dem bi na tooy ale bi ñëwaat soo paree loolu la des mooy sa nopp yi dugalal sa loxo ci biir bën bënu nopp yi bomb foofu daal di jëlaale ci ginnaaw benn yoon dégg nga nopp ñetti yoon su ko defee benn yoon ñu def masa bopp benn yoon nopp ñetti yoon waaw incha allah daal di maanaam raxas sa daal di raxas sa tànk ba ci conc yi ba mu set ñetti yoon moom it su ko defee lan moo la dese wax baat yi ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni min attawabina waj'alni min almutatahhirina soo ko waxee yonent bi nee na ubbil nañ la juróom-ñetti buntu àjjana ci nga xamante ni ci loolu rek nga wax ginnaaw ba nga jàppee ba pare mbokk yi lan moo des jublu ci borom bi subhaanahu wa taala bu dee da ngay naafila waxoon nañ ne doo liqaam naafila kenn du ko liqaamal amul liqaam waxtu bu ne nag da nga koy liqaamal soo koy julli boo ko lebee it di ko war a fay ni nga ko lebee noonu rek nga koy fayee kon soo amee ñeenti waxtu booy fay waxtu bu ne da nga koy liqaamal waaw su ko defee ginnaaw ba nga solo séeré yi jot comme ni ma ko waxee yoo xam ne yu fatt la te set wicc loolu ngay sol xeeñoo sax lu neex macha allah loolu dara amu ci lan moo des mooy nag liqaam bi liqaam waxoon nañ ko dañ ciy jaaral rek allahu akbaru allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala alsolati hayya ala alfalahi qad qaamati alsolatu am na ñu koy wax ñaari yoon benn yoon day wér qad qaamati alsolatu allahu akbaru allahu akbaru la ilaha illa allah abdu rasulullah loolu xasee ba wax lan mooy des mooy nga yëkkati sa loxo nag daal di wax ne allahu balaa ngay wax akbar foofu ngay dugalee sa yéene waxtu bi ngay julli allahu balaa nga naan akbar foofu ngay dugalee ci sa yéene fas yéene naa julli suba wala tisbaar mbaa takkusaan sa xel nga daal di wàcc sa loxo nga ne akbar waaw bu leen ko fàttali kon yéene gi foofu la diggante allahu bi balaa ngay wax akbar bi foofu ngay dugalee sa yéene kenn du ko wax nag fas yéene naa julli non non si sa xel la kenn du ko wax ci kaw a kaw déedéet sa xel la nee naa yéene tuñ bi du ubbeeku da nga gis ñu naan fas yéene naa julli suba ci waxtu bi 7 heures bi ci bés bi tey loolu wérul amul loolu amul yéene daal sa xol la mooy fas yéene naa julli suba si sa xel nga ne akbar waaw doo fa tudd baatu sëriñ doo fa tudd ndey doo fa tudd baay doo fa tudd kenn doo wax ngir diw ngir nangam déedéet moom daal loolu rek ngay wax lan moo la des mooy am na duwaawul istiftaaxi mooy bii balaa ngay jàng fatiha bi di ci gën a am na yoo xamante ne ay riwaaya ñëw na ci mais bii moom am na yoo xam ne moom la ñuy wax mooy subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa taala jadduka wala ilaha xayruka loolu ngay wax moo tax léeg-léeg nga gis imaam jiite la bu kàbbare kàbbar arma balaa mu jàng fatiha day noppi foofu tuuti 1 minute ba génn wàllu minute loolu boo ko waxee nag ci ngay soog a jàng nag fatihatul kitaab bi dégg nga ci ngay jànge fatiha bi kon diggante kàbbaru armal bi allahu balaa ngay wax akbar ci nga yéene waxtu bi ngay julli ci sa xol daal di jàng duwaawul istiftaahi bi ma la wax am na yeneen su ko defee lan moo des mooy nga jàng nag fatiha boo xam ne boo ko jàngul ci julli gi du baax te wax ne la salaata li man lam yaqra al fatihatul kitab kii dee du am julli ñu ne kan mu ne kii di julli dee du am julli ñu ne ko lu tax mu ne waa julli gu ñu jàngul fatiha bi yàlla wàccee wérul koy wax ci arab bi waaw ci arab bi nga koy waxee mais du ci olof du ci làkk benn dégg nga nan la mi ngi nii bismillahi rrahmani rrahim
bismillahi rrahmani rrahim am na ñuy wax bisimi du bisimi de bismillahi rrahmani rrahim alhamdu lillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmiddin baax na maliki yawmiddin baax na xafs wars dégg nga maliki baax na maliki baax na iyyaka na'budu du naxbadu na'budu wa iyyaka nasta'in du nasta'in ihdina siratal mustaqim qim du mustaqim ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta du amta anal tuuril mbalit mi an nga ko nekk sa doom am tuuri jël kon an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin bokk ci nag meec wax ko am na solo loolu mooy faatihatul kitaab soo ko xasee ba jàng saar boo mën jàngal aaya boo mën jàngal lan mooy aaya mooy genn wàllu saar bi jàngal ci fin ba ci digg ba kon li nga mën rek moom ngay jàng ci alxuraan bi yàlla wàccee ginnaaw ba nga jàngee fatiha moo tax fatiha boo ko mënul soo ko fàttee may nañ la nga taxaw julli gi taxawal ko dem wuti ji kaye fi nga ko bind wala téere nga tiim si di jàng fatiha bi loolu day wér fatiha dong lañ la ko mayee kon nag fatiha ngoog incha allah continuer bu ñu ñëwaatee incha allah jaaraat feneen bu julli gi di jeex yàlla ñu yàlla may dégg ak topp parce que Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu ngi ziar ñëpp ngërëm yeeg bind yeeg audio yeeg yëpp ñaan yeeg yëpp yàlla nañ ko bokk yàlla may incha allah ñu fekkee koy déwén barkente Muhammad sallallahu alayhi wasallam seen mbokk Oustaz Imam Hamad Ndiaye aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh